الناس على دين ملوكهم جامونو نغي نييو بودول سوري نيت ني لي نيي تنكو سي ديني بور مو اوب لي نيي تنكو سي ديني يالا ñi taxaw ñep ay imam lañu ñom ñep ay imam lañu ni yow rek ya ko mëna am dawo imam yi du bay seen jakka ñew julli wu ci sbar julli wu tabsan dimis ge neena yow bo wote dal e mi tanku mais al umara est ce jaadu na ci ñoom ñu nek ala din muluki te moy serigne ci est ce jaadu na ñoom ñuy teunk seen bop ci li bur bëgg loolu nak ñoom serigne ci ñokay tontu suñu neera ni nga mel neex na ma neena sa jaar boko ande ak mom lo tay sax wanda ko tanna ci amadou bo debé do président léna ko jappalel ndax mom lepp lu warlo gi ni koy def léna xaram taxaw na tam xaram taxaw